salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen di jaar di leen di jaajëfal ñi ngi fii ci yoonu Saint-Louis bi boo génnee Sàkkal rek ci dëkk bu ñu naan Ndande Diop fa la choc bu metti bi amee ñi ci ñàkk seen bakkan nag bari na torop du ñu def rek lu dul jël kenn koo xamante ni mbir mi moom fekkee na ko bokkoon na ci ñi nga xamante ni ci ñi doon dimbali blessé yi mën nga ñu wax affaire bi ni mu demee. waaw affaire bi moom yéeme na trop waaw vraiment métti na trop ñun ci fajar si leen yem gaare parce que bi ñu ñëwee ñun ñoo doon jàppale gendarme yi pour ñu génne koor yi ci oto bi car bi waaw li si dee moom yéeme na trop waaw dañu naan lim bi 19 ñi waxaguñu yow lim bi. non kenn mënu laa wax ñaata la li dee moom bari na trop am na ñoo xam ne car bi daf leen yéeg ñu ngi ci car bi ñu ngi leen di dindi nii. ëpp na 19. ëpp na 19 vraiment ëpp na parce que man sama oto yére yi si nekkoon sëri ci nekkoon client yi ma yeboon yëpp dafa leen jox sëri ñoo doon sàng koor yi noonu fi ñu tëdd noonu vraiment métti na trop mais yàlla na fi yem daal vraiment. ñu wax choc bi nu mu demee ndax dañ ñi benn camion la li ma gis fee ak benn car nee noon benn mbaam lañ doon moytu. waaw benn car bi jógee horaire wu ñiij la moom moo doon moytu mbaam bi xam nga fekk camion ci voie am léegi ñoom ñaar ñu def face à face waaw fu ñu defee face à face nag ñu mbëkkante car bi daanu y a plusieurs morts vraiment oto bi li ci dee yéeme na mais daal yàlla na ko yàlla yemale fii vraiment métti na yàlla na ko yàlla yemale fii nan delloo suñu xol yi ci yàlla ñu seetaat ni vraiment lii choc chauffeur kenn du tey di def choc waaw mais lii métti na trop mais yàlla na ko fi yàlla yemale. jamono gii ñuy wax ak yow. fi mu nekk nii car bi ne. am na ñi nga xam ni dañoo ñàkk seen bakkan mais ñi ngi ci suufu car bi ba léegi génn guñu. parce que car bi mu dalee ak camion bi dafa chargé woon bi mu dalee ak car bi place su siège yi fi siège yi tegu dafa toj am ñu suuf ci biir ñoom la sapeur ne di yëkkati. oto pour jël koor yi nekk ci suuf mais yéeme na daal moom daal yàlla na ko fi yàlla yemale yàlla mi man lii def lii yàlla na ko fi yàlla yemale ñi gaañu yàlla na leen yàlla xare àjjana seen i mbokk yàlla na leen yàlla may xolu muñ vraiment métti na. am na benn waa ju ma jëloon sànq mi déploré benn affaire ñi bi choc bi amee am na ñi nga xam ni dañoo njëkk ci choc bi dañu jël seen portable di filmer au lieu que ñu dimbali blessé yi. non du mën a ñàkk ku nekk ak sa xel xam nga am na ñoo xam ni dañuy filmer di bëgg lu nu wax mais lii boo ci yemee sa xel sax du nekk ci sa portable yow mi nekk nit nii sa xel du ne parce que lii boo ci sa xel sax du nekk ci portable. dimbali blessé yi ak ñi nekkoon ci oto bi moom moo war a nekk première priorité mais nag métti na trop mais yal na ko yàlla saafara yal na nu yàlla aar ñun ñi tali bi ñi gaañu yal na leen yàlla xare àjjana ñi blessé yal na nu génn hôpital yal na nu wér ak jàmm ba dellu seen njaboot mais tali bi métti na yal na ko yàlla saafara yàlla teg ci ñun loxo daal fi mu ne dañuy bàyyi suñu bopp ak yàlla rek vraiment nan bàyyi suñu bopp ak yàlla vraiment yàlla mi def lii yàlla na ko fi yemale xam nga mu bañatee am chauffeur yi yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo waaw ñu dem yóbbu client yi ci jàmm accident ba jàmm mënul ñàkk nag vraiment mënul ñàkk mais nag yàlla na ko fi yàlla yemale. voilà mi ngi noonu ci yoonu Saint-Louis bi la boo génnee Sàkkal am dëkk booy jot ñu naan ko Ndande Diop fi la accident bi xewee moom mii bokk na ci ñi nga xamante ni ñi njëkk a teewee ci accident bi ba ñi ci otoom am na ay série yu mu yoroon ñoo xam ne pour dimbali ñi nga xam ne blessé même ñi nga xamante ni dañ cee ñàkk seen bakkan mu nekk accident bu metti ñi ngi naan lim bi 19 mais moom nee na ëpp na 19 kon donc nekk na loo xam ni metti na accident benn bakkan nga ñàkk ko rek dafa metti kon rawatina lim bi mu wax jamono gi nag ñiy wax kenn mënugu leen wax exact nombre bi ñaataa ci ñàkk seen bakkan. sëñ Modou bu ñu yemoon ci témoignage yi rek mu doy ngir ñoom ñi fa nekk ak la ñu nettali ni mu dawee yaram sëñ Modou lii boo ko dee déglu xol dee tooy ndax kenn ku ci nekk imaginer boo nekkoon ci boobu la situation mais nag ki mujj wax ci témoignage yi def na ay taxaw seetlu yu mat a bàyyi xel te mu lancé ko autorité yi Modou mooy wàllu secours yi njëkk yi bu xew-xew amee parce que jàpp nañ ni ñoom ca la ñu nettali li causé accident bi benn oto bi ndeysaan moo doon moytu ab mbaam teggi voie boobu di jëm ci beneen voie bi jàkkaarloog maanaam camion gi di ñëw ñu daal di def choc lii am defe naa mbaam baa nga noonu ci image yi ci sababu maanaam accident bi waaye nee na bi mu amee ba noppi moom sax bokk na ci njëkk a ñëw secourir mais li ko ëkkëre metti ko mooy li mu gis ñu bëri ëllëgee ñuy taxaw
jéem a xool naka la ñuy fexee dimbali ñi ne ci situation mais ñenn ñi ñoom ñu ngi génnee seen ay téléphone di filmer mbala di photo tey tamit ñi waroon def premier secours yi biñ leen alerté xaw na nu yéex muy sapeur pompier ba nee na lii am waaye nag mi ngi ñaan ngala nit ñi ne ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo ne ci jafe-jafe ci wàllu premier secours yi sëñ Modou kon nekk image yu daw yaram.